bi nga xamee ne nag goreel na ko bi nga xamee ni am na benn kilifa bu wax ne su fekkee ne ku weddi kii yàlla dem ci mbon ba alquran di wàcc ci moom amin yàlla yebal jox sallallahu alayhi wa sallam ba nekk di bay taxu sallallahu alayhi wa sallam yàlla di wàcce ci moom tabbat yada abi lahabin wa tabb ma aghni yàlla wàcce moom ay ji tabbat yada abi lahabin wa tabb ma aghni te moom kat daf ko topp ba léppam jeex rek maaluhu wa ma kasaba te it sayasla naaran zaata lahabi ñu ne fi la yem mu ne déedéet wa imraatuhu kana hammalatul hatabi fi jiidiha hablu min masadin yàlla yàlla mën a réex la moom day duut baram dégg nga mu ne nee na ki nga xam ne ci alquran wàcc na ci ngaññam ki nga xam ne ci alquran wàcc na ci ngaññam suñ ko fayee ca safara buñ ko fayee ca safara béggoon ngir juddu gi ci guddi juddu sallallahu alayhi wa sallam gu mu béggoon ci guddi juddu sallallahu alayhi wa sallam kon nag jullit bi nga xam ne dafa wéetal boromam bokk ci xeetu sallallahu alayhi wa sallam di kontaan ci mawlidu rasul di ca def lépp loo xam ne kemtalaayal kattanam la ak cofeeram ci sallallahu alayhi wa sallam ci yu muy joxe génn di ko joxe ak teral waa kër yonent bi ak teral ñi nga xam ne ñoo fi nekkal yàlla di doxal sariyaam bi nee na maa ngi génn ci sama dund gi koo xam ne lii moo nekk di payam kii lii nekk di payam ci yàlla mu tedd mi moo di mu dugal ko aljanna ci ngëneelam lu mbatali bi loolu rek a ci wax waaw ki ne yàlla maa lank li nga santaane du ma ko def ndegam moo mën a yaakaar yërmande yàlla ka dëkk ca jàkka ya julli guddeeg bëccëg lu yàlla bëgg mu def lu mu tere mu jéem ca bàyyi lu mu man ki dul def dara yaakaar ni kiy def li yàlla bëgg bokkoo ci il faut mu añ nee nañu ki nga xam ne moo jëkk a sos mawlid benn buur la woon bu tudd al Muzaffar Abu Saïd Ibnu Kathir nee na Muzaffar boobule daana def ci mawlidu sallallahu alayhi wa sallam ci weer wii su tëral dana ko fonk goo xam ne kenn lu xam dayoom na mu yem nekkoon na di jàmbaar joo xam ne waaw daf ko boole woon akum xel mu rafet bari doole lool su weer woowu la ñëwee la mu cay def kenn xamul na mu day te itam nekkoon na di koo xam ne kii jikko ja rafet na lool surtout Jawzi nee na ci benn téere bu ñuy wax Mir'atu Zaman ne am na kenn ku ko nettali ci bésu mawlid boo xam ne bu Muzaffar la mu ca def bari na lool ne lim naa ca juróomi téeméeri junni ci bopp xar yu ñu wàjj عد فيه 5000 رأس غنم و10,000 دجاجة و100 فرس ak téeméeri junni ci bërëb yu ko niru ak fanweeri junni ci gatoog yu ko niru daana def su mawlid ñëwee ñi nga xam ne ñooy kilifa ñooy mooy borom xam-xam yu mag ya ak ñi nga xam ne ñoo di suufi yoona ñoom ñëpp dafay invité ñëpp su ñëwee toog mu taal cuuraay yu bari di daana joxe ci mawlidam
daana jox ci mawlidam loo xam ne dana tolloog ñetti téeméeri junniy dinaar loo xam ne dana tolloog ñetti téeméeri junniy dinaar ay libidoor ñetti téeméeri junniy libidoor